القلب مني في اليوم خالي. bismillahirrahmanirrahim. barke borom Tuubaa. kon ñu ñëw def benn laytaay ci xare Badar ba suba incha allahu rabbana taala ñu ñëw dugg ci dëggi xare bi. xare Badar moo ngi amoon ci ñaareelu atu gàddaay wi ci fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. fekkoon na saxaaba yi nga xam ne ñoo ngi doon xare ñu wooroon weeru koor. waaye terewul li xare bi di tar yépp saxaaba yi wan nañ ci njàmbar gu mat sëkk. mooy la Sëriñ Tuubaa di wax ci gis bu naan yow man bi hishtadal ni daal yow man bi hishtadal xital yow ma taarufi rijaal yow ma rida wal wajami. bisub Badar daal mooy bis ba nga xam ne tare woon na fa lool fettante ga bis ba nga xam ne tare woon na fa lool xeex bu tar waaye moo di bisub xamante góor ña di bisub ngërëm ak njàqare. waaye li nga xam ni moo sabab xare Badar mooy ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam biñ ko buntu xatalee foofee ca màkk dëkk bi mu gën a bëgg génne ko mu daal di dem Médine. jullit ya nga xam ne nag doon nañ rawale seen ngëm ngir topp yonent alayhi salaatu wasalaam foofee ca Médine ci gàddaay yi ñoom waa màkk dañoo nangoon seeni alal deseetul dara. looloo waral nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam dajale woon góor ñi ni leen nan leen dem ñu dogaale njëggum waa Màkka mi jël sunu alal. waaye terewul Abu Sufyaan doon ko ñëw fexe ba rawal njëgg mi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee nag xam ni njëgg mi raw na Abu Sufyaan rawale na ko ci la dajale nag saxaaba yi. loolu la Sëriñ Tuubaa wax ne xatsha wara saxba xayral xalqi takrimatan wa baxdu xiiru abi sofiyaana xat dahima. waaye terewul saxaaba yi wane ci ngor gu mat sëkk ànd ak yoneen ni ko yow day loo xalaat rek ñun ñoo ngi ci sa ginnaaw. Sëriñ Tuubaa daal ne wallaahi la waral xare ba mooy suñ borom moo utoon a wane mu feeñ lii di texeg jullit ñi ak toskare yéeféer yi. mooy lam ni lawlaa shaqaawatahum turran lama xasadoo badran walakinnahum hum yun xawa bakkamu. waaye lawlaa saxaadatu asxaabi nabii maan lamantaxa badrahum wal kulla xat jazima. Sëriñ Tuubaa nee na saxaaba yi amuñu morom ñoom day tàlle leen seen bakkan xeex nañu ngir rek yëkkati lii di turu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah fii yawmi badrin badaa badran wa lamahumu waaye ixla kilmati man ixla bihi himama. moo ne sax day noonu màkk yi bi nu yëgee ni Abu Sufyaan rawale na njëgg ma ñoom day bëggoon na noo wàññi ko sax delluwaat màkk waaye Abu Jahlin moo ni déedéet dañuy dem ba Badar ñu tëgg fa def fa feet jigéen ñi feccal ñu rey fa sunuy giléem ba ñu xam ni ñun kat kenn waru ñoo yàpp. moom la Sëriñ Tuubaa wax ni wa baana jëxlan Abu Jahlin fa allamahu man ixtada waaye jëmm jooju day fa attana saaqa waxturima dëbbees na ko ay dëbb ndax keroog Badar lan ko rey. moo tax Sëriñ Tuubaa ni moom day sàllaaw lu ko dal rek genn wàllu turam woowee koo teg ndax Abu Jahlin lay ak jahlin mooy ak réer mooy lam ni lakinnahu jarrahu nisfus mi xiili lan waaye fa xazu kulli musammam min samaaw sama. kon nag mbokk yi foofu ñu nit nañ fa jël sunu wàll ndax Sëriñ Tuubaa nee na fa xazu kulli musammam min samaaw sama. tur day mën naa def jeexital ci doomu aadama bi. ñi niy tuddee suñuy doom nañ leen di xoolaat bu baax a baax tur yi sell yaa ngi fi tur yi yiw yaa ngi fi. kon muy mel ni foofu la ñuy yemale jotaay ba suba incha allahu rabbana taala ñu ñëw di doxal rek yam suñu lay kattan. waa commission culturelle bu kuréel xidmatul karim bu sëñ Abdul Karim Mbàkke mu sëñ Fallu ñoo doon amal jotaay bi jërë ngeen jëf.